waaw Cheikh Siteu Lac de Guiers lamb ji jeex na de. waaw lamb ji jeex na lamb ji moom jàll na ci jàmm ak salaam mais li ma la wax ne ci laay ñëwaat. wax naa Siteu bu ñëwoon góosu Lac de Guiers mënul daal Lac de Guiers. maanaam Siteu gis nañ dem na ardo ñaari yoon quoi. non ardo bi ñaari yoon bakkan ma woon naa ci rek dafa jël ku ci bakkan léegi sama jël bu ci Lac de Guiers dooraatee. mais kanam gi neewi na. day naa caat non neew bi ak ardo bi bokkuñu kanam gi ay juróom rek la am loolu garaawut. waaw loolu mënu yàq la am. waaw mais Siteu nga ne bu ñëwul góosu Lac de Guiers bi Siteu gis nañ ni ñeme na ko loolu moo waral mu dem ardo. non ñeme wu ko parce que day sóoraale épriqué bu ko Lac de Guiers dóoree góos bu jaayee songo day sóoraale mu ngi ko dóor épriqué bi la ñuy wut jël. kon Lac de Guiers il faut nga ñeme jël épercule pour door ko mën a daan. Lac de Guiers il faut nga ñeme jël coup góos bi épercule faaw nga ñeme ko. waaw mais lamb ji noo ko jàngatee yow. non lamb gi Siteu dafa bëgg na bëri ni mu bëri kii rek ni mu bëri Zarko la bëgg na bëri Lac de Guiers te Lac de Guiers moom du mbër boo xam ne dañ ko naan ay awal fii ak tooga fii Lac de Guiers jëru ko sax ci lamb. waaw mais ay doole feeñu fa affaire yooyu noonu lamb. non Lac de Guiers ko ëpp doole. fuuf. Lac de Guiers daa réservé boppam de trop rek ak li ko nit ñi wax maanaam li mu wax muy kenn du ma sacrifié ci lamb du ma fu ñu jaar di yéeg. waaw moom loolu la bàyyi ci xel moo tax daanu Siteu mais Lac de Guiers bu bëriwul mën naa daan Siteu facilement. bu bëriwul. waaw kon naa gis ni Lac bëriwul quoi. Lac bëriwul dafa défensif tey. dafa défensif dafa doon dugub waaye bëriwul. mais loolu ci la ko ñëpp xamee nag Lac de Guiers day défense Lac de Guiers day défense. mais Lac de Guiers ni nga bëree ak tey jii ni mu bëree sax wóote na. boo xoolee comment jàll fii dafa taxawaay mais yoon dafa ñëw dox. mais bii leen seetlu Lac de Guiers jël initiative ni day duma Siteu ca loolu la def. mais bii ngay ñëpp dañuy Lac dafa jël initiative nga naan. Siteu moo def tuuti rek parce que bi Siteu yow jël nga benn avertissement. ci premier 5 minutes nga ko jël. nga mitaa ñëwaat. defaat 5 minutes muy 15 minutes. arbitre ni la bu temps bi jeexee. dañuy joxe victoire. nga taxaw tege ba temps bi jeex. loolu moom ci Siteu la. dama ne la Lac de Guiers danoo gis ni combat bii nii moom dafa jël initiative quoi di fekki di attaquer quoi di dóor par rapport ak la dim daa dem nga xam ne day taxaw di xaar. dafa xam ne moom moo ëpp doole Siteu rek moo ko mën rek mais Lac de Guiers bu bëroon day daan Siteu parce que am na benn instant boo xam ne Siteu dalee ci kawam bu ko Lac de Guiers balee benn naax bi yëkkati ko boo xoolee tànku Siteu bi côté bi Lac de Guiers naax tànku Siteu bi dafa jóg tànku Siteu bi daa jóg bu ko plaqué foofu day jaaxaan Siteu mënu ko résister. mais li ñu gis boobaak léegi nit ñi di ko wax quoi naan ay mbëri géej waaye jàppale wuñ Lac de Guiers affaire yooyu noonu. mais Lac de Guiers est-ce que woon a mbëri bu ñu jàppale ko. xam nga ni ma mbëri jàppale woon Lac de Guiers loolu mbëri jàppale woon Lac de Guiers mbëri jàppale woon Lac de Guiers mais nu mu demee ca biir. fekk nag Sénégal dañoo bëgg gaaw coom ay Balla Gaye ñëw ñu stade affaire yooyu noonu mais tamit est-ce que woonan leen. mais xam nga tamit sëb la ko bëgg nga ci biir. ki ñëwul moo xam lu tax ñëwut. mais nit moom mënoo firi génn koo xam nelaw goo ko. gën a jàmm moo ko firi. mais est-ce que tamit war na mën a xaar quoi ñu di leen woo. waaw mais xam nga lamb ji mag lamb ngi daw bokkut parce que Lac de Guiers dafa wax ne ci biir yoo xam ne bu ma kenn jege damay lamb na ñëpp puus damay lamb nit koo xam ne day lamb bu ma kenn jege na ñëpp puus damay lamb kooku boo ci non damay lamb maanaam danoo gis ci yeneen dëkk yi lu mel ni ay Pikine Eumeu Sène danoo gis ni open press Ama Baldé bi dafa ñëw bàq ko yëngal foofu noonu soutenir ko yaa ngi dégg ñu gis tamit Sa Thiès Ama Baldé Modou Lo Sa Thiès ñëw wàcc ci stade bi dem fekki Ama Baldé fi mu taxaw ni ko kii yaa ko man bëreel ak moom daan ko quoi encouragé ko mais loolu dañ koo gisul ci combat Lac de Guiers en tant que ku ne Lac de Guiers Guédiawaye lay représenté Guédiawaye am yeneen champion yu fay yeewoo pourquoi ñëw ñu jàppale ko. waaw mais xam nga làmb dafa nekk loo xam dafa doy war parce que Lac de Guiers li ma la wax damay làmb bu ma kenn jigéen damay làmb te mbër dafa nekk loo xam dafa fiir parce que kii damay làmb boo ñëwee dugg ci cimikaayam rek bu safaan amee rek mën naa wax ne diw mooma jaab wala diw moo indi dugg ci cimikaay wala loolu dafa doy indi waaw Lac de Guiers fekkee dafa taxaw woote ne yéen waa Guédiawaye yëpp ñu ngi leen wax ci combat bi ñëw combat bi seen combat la bu koy wax ñu doo ko mën a xam ne mbëri lan moo tax ñëwul mais loolu amul mbër buy bëre naan gën leen jàpp leen ci combat bi seen combat la yaa ngi dégg ñoom ñoo koy soutenir gis nañ démb Reug Reug ñëw jàppale Siteu ci Reug Reug am na contrat la 24 bi mais xam nga Reug Reug dafa ñëw jàppale Siteu mais Reug Reug moom Siteu da ko jàppale sax contact Siteu day woo Reug Reug ko jàppale contact Reug Reug bi ñu bëree Papa Sow Siteu moo ko doon contact la waaw kon xam nga maanaam nit moom boo ko woowul ci sa bis moom mënu cee ñëw moom mais tamit est-ce que lamb war na ma affaire yi woote yooyu noonu non lamb dafa am woote parce que lamb dafa fiir na maanaam nit boo ko wóor bu ñëwee sa bis bu ci safaan amee da nga moom maanaam même pas ci mikaay mais tey ji boo ñëwee ba ci stade bi nii nga yëngal journaliste yi laaj la nga ne man diw moom laay jàppale di ko ñaanal yàlla may ko ndam dèjà loolu rek maanaam dafa rëy ci mbër bi quoi nga dem fekk ko ci mikaayam wax ak moom non xam nga ñu maanaam nga dem ci mikaay di ko sotti ay butéel ak affaire yooyu noonu même pas sotti ay butéel mais maanaam mbër bu ñëw nga ñëw bàkku nga mbër yi boo gisee mbër yi bu ñu ñëw ci stade day ñëw fekk nga bàkku ba pare ba bàyyi ba ñëw wàcc tuus nga dox dagee ñoom ana ñoom tuus ñu xam yaa ngi findi mais est-ce que Lac de Guiers woo na mbër yi xam nga maam nit dafa nekk loo xam te ici nit ñi tamit amuñu yeneen yitte yu doxe woon yoo xam te bokkul ak combat bi Lac de Guiers combat Balla Gaye bi passé ñëwul woon tamit
kon daal ñu comprendre leen quoi ci côté Lac de Guiers comment Balla Gaye bi passé bi Balla Gaye bi bëree Boy Niang Lac de Guiers ñëwut Balla Gaye bi bëree Modou Lô Lac de Guiers ñëwut kon am na yoo xam maam kon fay nga xun la nga leb la ma wax sew rek Lac de Guiers bu waxee loolu jaaraatal di la nga ni kon fay nga xun la nga leb la ma wax sew rek Lac de Guiers rek maam am na yoo xam ni gars yi war nañ cee bàyyi xel de Lac de Guiers comment Balla Gaye Boy Niang jaaroon na fi de Lac de Guiers ñëwul woon de waaw Balla Gaye Gris Bordeaux tamit jaar na fi Lac de Guiers ñëwut kon nag am na yoo xam te Balla Gaye dëggoo fenn mu tudd ko waaw mais dikkal ñu ci ëllëgu ñaari mbëri Siteu Balla Gaye boo ma chance di nga taxaw waaw Siteu Balla Gaye waaw di nga taxaw de mais Siteu Balla Gaye est-ce que combat mais lamb coow moo ne borom lamb léegi nekkatul lamb diw ak diw lamb léegi coow la quoi diw ak diw ñaari mbëri di lamb coow rek mooy lamb léegi maam bu amateur nekkee di coow war naa taxaw rek lamb léegi nekkatul palmarès quoi affaire coow te Balla Gaye daa bëgg lu noo te Siteu 18 te Siteu bëgg bëre Balla Gaye coow moo ko ci yóbbu rek mais xam na ni du ci jëlee ndam mais tamit gars yi dafa am lambaloo gi dafa am la ñuy wax quoi ñu ne Balla Gaye dafa am problème mu mbër bu jiital pied droit ndax Siteu bokk na ci wala bokk non xam nga mbër bu jiital pied droit na fekk mu ëpp ko doole bu Gris Bordeaux dafa jiital pied droit mu daan ko ñaari mbër ñoo jiital pied droit am boo ma gis sax dafa jiital pied gauche daan ko kon loolu moom du ci làmb ji dara mais mbër yooyu ak Siteu bokkuñu Siteu Balla Gaye ko ëpp bëre waaw Siteu Balla Gaye kon daal Siteu kon pied droit tam mën a bañ a def dara ci Balla Gaye déedéet Siteu amul sens si Balla Gaye déedéet Balla Gaye boo ko Lac de Guiers ma xam day raté boppam Balla Gaye bu ñu jàppante làmb ji jeex du la bàyyi mais dañoo gis ni maanaam Balla Gaye mbër bu daan Sa Thiès wala mbër bu daan Lac de Guiers da ngay daal di laaj Balla Gaye quoi waaw parce que Balla Gaye ñooy ay buntam xam nga dañuy Balla Gaye Lac de Guiers ñoo duggoon ba Lac de Guiers jëkk ko dugg ci làmb mais bi yàlla ca ñoo bokk benn dëkk bu ñu représenté waaw xam nga Balla Gaye Lac de Guiers ñoo duggoon ba Balla Gaye Lac de Guiers moo njëkk a dugg Balla Gaye dugg ci benn année bi xam nga kon loolu du si dara maanaam Balla Gaye moo téye Guédiawaye moo dugal Guédiawaye royal ci ay moromam kon Balla Gaye force ñoom ñooy nekk buntam mun ñu ko bañ mënuñoo bañ see buntu Balla Gaye moom rek Balla Gaye da koo daan de waaw mais xam nga li ma la wax léegi làmb coow parce que bu ko rek Balla Gaye daan tamit dafa ñëwaat bëre daan fi Papa Sow ñëwaat bëre fekk Lac de Guiers daan ko kon loolu si parce que Balla Gaye boo ñaar dafa daan Lac de Guiers da koo daan par mu ñëw bëre ak Balla Gaye waaw làmb ñoom léegi làmb coow la quoi amutul coow léegi mooy tëgg làmb yi quoi coow mais du palmarès waaw làmb amutul palmarès léegi làmb coow rek moo koy tëgg parce que boo xoolee bu doon palmarès donc rek du bëre ak Bombardier waaw kon làmb amutul Lac de Guiers mi du bëre ak Siteu làmb coow la rek amutul palmarès Ada Fass du bëre ak Gouye Gui làmb léegi moom coow la